ah loolu yàlla suuf lay doon bu mu dem ci kaw man li ma Sonko defal seen àdduna du mu wax ci kaw waaye man chaque fois bu ma defee lu baax man du naa ko wax ci kaw waaye Sonko moom du moom mooy wax ci kaw man na may bàyyi man may wax sëñ bi yàlla da laa yow dangaa rek kii daa rek déedéet yàlla tàccu na ko sax yàlla tàccu na ko sëñ bi fu ni nii am na kàll am na ëdëb xaaral rek am na ëdëb xam nga li gën a jafe doomu aadama mooy am ëdëb nga nekk mara si nga nekk président jeune mara Léona Niassène nga am ëdëb xam nga la ma ëdëb moom xam na ëdëb am na ëdëb te xam na waxin waaye loolu boo ko amee kilifa gi ñëw démb mu jël loxo bi def ko nii si pooju Ousmane Sonko bi boobu man sama xol baa ngay jeex dama see mën dara am na xam ne neexu leen waaye loolu moom du ko téye moom téye ko man ni moom laa bàyyi Ousmane Sonko defi tournée ziar la seen wax ne ma ñëw këram toog dëgg la parce que alxuraan dëgg la man kon xamuloo man je préfère mourir dans ma salon fële de préférer ànd ak nit dégg bi may wax ji da ngay xam dama mer meru ma de mais dama la mere mais la waroo def lii ma mere la ndax kaddu yi rek dafa jeexal sëñ bi wax ne sax kon yoo xamante ne yow mag yow booy ba léegi nga booy ba léegi yow dafa lu la yàlla sëñ bi yàlla sëñ bi lu la yàlla may xamuloo ko sax sëñ bi barki sëñ Tuubaa Mbàkke xamuloo ko sëñ bi dafa am lu la yàlla may te xamuloo ko bul nangu nit ñi jël ko man ñàgg naa fi lan nga ma wax fii mer naa fi ñëw toog fii nga ne ma bu baal mer bi baal bul def lii te dama bu ma neexoon dama mer dëgg ku fi ñëw indi alalam lekk ko parce que liggéey nga loolu ministre bu la setti fii nii lekkal xaalis bi waaye sama pare Sonko la jox waaye dégg lu ma la wax ku la ñëw setti fii ni la yóbbu sëñ bi nga ne ko leen den sëñ bi sëñ ñëpp la mais yow kenn nga ne si Sonko de xam naa ñëpp loolu la xamee dafa am lu ñëpp jàppee mais bi ñu jàppee kon Sonko da nga soo sa dàll jógee kaw dama fay bi ñu demee gars yi jàpp la yow tamit jàpp nañ la de ñam nga ñam bee bëri waay ñam mos na de mos na giri mos na commandant bi ne ko entrer si dans la voiture police sëñ bi naan nii mbaxana bi di tegg bi ne ko entrer si di ne ko moi c'est xalifa leew na mooy xaj de entrer kii man duma ko mere ndax des fois su ma mere dafa may war ne def leen nii parce que alxuraan moo tax du ma ko mere démb da ngay xam ne wax ji may wax dama ko mere lu ma la meroon du ma la woo téléphone de dama fi ñëw wallaay xam naa mais dafa am lu ñu boole sëñ bi pourtant sànq bi may woo rek makkee dafa am lu ñu boole dama lay wax makkee ànd ma ne ko Assane de moom may woo waaye xol bi dara néew ci sëñ bi dafa am lu ñu boole wallaay bi ma feebaree fii ñëw naa seeti la fii ma ne war nañ ci sëñ bi mu ñaanal ko bi mu demee xalifa bi dafa ma jox butéel mu ne ma demal sa morom duñ la mës a raw muy xalifa bi kër ma fekk waaw dañ waxtaan sëñ bi incha allah sëñ bi yow fu ñu nii yow fu nii da nga war a doon benn Lat Joor fii nii Lat Jooru kaw la fu nii téye sa jaas noonu lay demee sax ku fii def nag su noonu nga dagg bopp bi sànni teg fële 2021 amoon nañu voilà waaw loolu moom nekk sa sëñ bi man du ma nekkuma si yooyu de nga jàpp de moom loo wax du ma ko jàpp ndax melu mu noonu mun lu ma wax du ma ko jàpp parce que melu mu noonu nit nga da ngaa baax rek moom si comme ça nature ni ko ne amu ko lu neex bëgg ko lu neex acca sama waay waaye bu ñu kawloo jaxasee loolu yàlla suuf lay doon bu mu dem ci kaw man li ma Sonko defal seen àdduna du mu wax ci kaw waaye man chaque fois bu ma defee lu baax man du naa ko wax ci kaw waaye Sonko moom du moom mooy wax ci kaw man na may bàyyi man may wax sëñ bi yàlla da laa yow dangaa rek kii daa rek déedéet yàlla tàccu na ko sax yàlla tàccu na ko sëñ bi fu ni nii am na kàll am na ëdëb xaaral rek am na ëdëb xam nga li gën a jafe doomu aadama mooy am ëdëb nga nekk mara si nga nekk président jeune mara Léona Niassène nga am ëdëb xam nga la ma ëdëb moom xam na ëdëb am na ëdëb te xam na waxin waaye loolu boo ko amee kilifa gi ñëw démb mu jël loxo bi def ko nii si pooju Ousmane Sonko bi boobu man sama xol baa ngay jeex dama see mën dara am na xam ne neexu leen waaye loolu moom du ko téye moom téye ko man ni moom laa bàyyi Ousmane Sonko defi tournée ziar la seen wax ne ma ñëw këram toog dëgg la parce que alxuraan dëgg la man loolu dëgg la man kon xamuloo man je préfère mourir dans ma salon fële de préférer ànd ak nit dégg bi may wax ji da ngay xam dama mer meru ma de mais dama la mere
ma la waroo def lii ma mer la ndax kaddu yi rek dafa jeexal sëñ bi wax ne mais sax kon yoo xamante ne yow mag yow booy ba léegi ñu naan booy ba léegi. yow dafa am lu la yàlla sëñ bi yàlla léegi sëñ bi lu la yàlla may xamuloo ko sax sëñ bi barki sëñ Tuubaa Mbàkke xamuloo ko sëñ bi dafa am lu la yàlla may te xamuloo ko bul nangu nit ñi jël ko man ñàgg naa fi lan nga ma wax fii mer naa fi ñëw toog fii nga ne ma bu baal mer bi baal bul def lii te damaa bu ma neexoon dama mer dëgg ku fi ñëw indi alalam lekk ko parce que liggéey nga loolu ministre bu la setti fii nii lekkal xaalis bi waaye sama pare Sonko la jox. waaye dégg lu ma la wax ku la ñëw setti fii dina yóbbu sëñ bi nga ne ko den den sëñ bi ñëpp la mais yow kenn nga ne si Sonko de xam naa ñëpp loolu la xamee dafa am lu ñëpp jàppee mais bi ñu jàppee kon Sonko da nga soo sa dàll jógee kaw dama fay bi ñu demee gars yi jàpp la yow tamit jàpp nañ la de ñam nga ñam bee bëri waay ñam mos na mos na de dañu mos na mos na giri da mos na dem ci commandant bi ne ko entrez si dans la voiture police vous êtes tous les mêmes sëñ bi naan nii mbaxane bi di tegg bi ne ko entrez si di amul ne ko moi c'est xalifa leew na mooy xaj de entré kii man duma ko mere ndax des fois su ma mere daf may wone mu def leen nii barke alxuraan moo tax du ma ko mere démb da ngay xam ne wax ji may wax dama ko mere lu ma la meroon du ma la woo téléphone de wallaay xam dama fi ñëw wallaay xam naa mais dafa am lu ñu boole sëñ bi pourtant sànq bi may woo rek makkee ànd dafa am lu ñu boole dama lay wax makkee ànd ma ne ko Assane ne moom may woo waaye xol bi dara néew ci sëñ bi dafa am lu ñu boole wallaay bi ma feebaree fii ñëw naa seeti la fii ma ne war nañ ci sëñ bi mu ñaanal ko bi mu demee xalifa bi dafa ma jox butéel mu ne ma demal sa morom duñ la mës a raw mooy xalifa bi kër ma fekk waaw dañ waxtaan sëñ bi incha allah sëñ bi yow fu ñu nii yow fu nii da nga war a doon benn Lat Joor fii nii Lat Jooru kaw la fu ñu nii téye sa jaas noonu lay demee sax ku fii def nag su noonu nga dagg bopp bi sànni teg fële 2021 amoon nañu voilà waaw loolu moom nag ah sarandal sëñ bi man du ma nekkuma si yooyu de nga jàpp de moom loo wax du ma ko jàpp ndax melu mu noonu mun lu ma la wax du ma ko jàpp parce que melu mu noonu nit nga da ngaa baax rek moom si comme ça nature ni ko ne am ko lu neex bëgg ko lu neex acca sama waay waaye bu ñu kawloo jaxasee pour sa abi la mais gëna ma sonn te pourtant maa ngi lem sama génn ba mu doon toog noppi jàpp sama jàpp li ma nekk daa bëri de li ma nekk dafa bëri te maa ngi nii dañ ma feere kenn mënu la wax ne Assane Azoura dañ ko feere dañ maa feere te maa ngi mun sama feere yi ma def kenn ma ko def man maa fay sama xaalis dem te pourtant maa ngi toog kuul muñ sama muñ sëñ bi doo muñ ah yow moom maam Alaaji Abdoulaye bi yow mi ngay naan mooy sa maam yow daal lan la koy maam Alaaji Abdoulaye booba joxu ba la Joor Joor ñooñu ku leen ndax mu ne amul de ah waaye yow sa maam mën na maam Alaaji Abdoulaye mën na bokk ak Lat Joor mën naa bokk ak yow moo ba joxu ba yow nga doo muñ Mara nag yow Mara da ngay dégg naa la mën naa du ma dégg waaye non dañ la dégg waaye Mara waroo def fu bon parce que yow bonuloo déedéet bul dugal waroo dem waaye yow maanaam yow say kàddu yow laa bëgg a tudd yow maanaam tey ñu naan non c'est que ñu ci sax waaw yow dafa am ñoo xam ne yow tey li nga xam ne Ousmane Sonko bëgguñu ko bëgguñu Ousmane Sonko bu ñëwee fii nii nga accueillir ko bëgguñu la gis ak Ousmane Sonko mais loolu da leen di métti buñ xoolee njabootu maam si njabootu bi leew na bi yëpp ñëpp baax ñeeñu ànd ak yow doon na ñëpp baax ñëpp bëgg Sonko mais chaque fois bu Sonko ñëw li muy wax sama rakk la sama rakk la loolu dañ man da nga am a dégg Sonko toog ne Azoura sama rakk la bu soo ko dégg